waa Kër Madar waa Kër Madar sëñ Cheikh da ngeen kii ba suba waaw sëñ Cheikh xëy si na fi sëñ Cheikh ñëw na fi ànd ak sëñ Cheikh waaw man am sama dàll na ngeen def paas nañ fa léegi sax waaye oto bi daa jaar ci télé bi aw ne ba jógee pénc mi waaw dem na kañ agressé waaw jërëjëf yaay waaw jërëjëf immeuble la ko sëñ bi waaw noonu ko jël non bul déplacé wu jël rek man dinaa lijjanti ba waaw ñëppay liggéey voilà. ay ma dun ziar kay góor yàlla I go with him for to take it from Western Union, from the post, and from many banks. It's why I was in the town with him, Charlandau. Yeah, because the job is very, very, very big. It's not only to come here and to do. Yes, the others they send money, and it's Charlandau who must to go to take it. And I was with him for to go to take it. The idea They get the money from who? People from Europe or what? It's the idea for the other people. Because this day is so big. It's a big thing for social from and now. waaw jaajëfati Baye Fall ñu ngi dinaa di bëggee Thiès amul nu mu neexewoon gan gi xumb na tàmbali na le 22 la ñu wax waaye le 20 sax jëf yëpp tàmbali na amul nu mu xumbeewul et puis tamit di fasaale mbokku taalibe yëpp ku fi teew ak ku teewul ak tamit gars yi ci Babylone foo nga wax leen gars yi extérieur waaw jàmbaar lañu amul nu mu demeewul ñoom la leen di wax la wax gars yi ni Europe ak Amérique xanaa di leen di ñaanal Cheikh Ibra yombal leen addiya ndax ay jàmbaar lañ gis nga liste bi ma yor mu ngi nii lii yëpp ay addiya la ay majaal yoo xam ne ñoo ko yónnee démb jëbal naa sëñ bi 1.700.000 tey jii ci suba jëbal naa ko 500.000 am na leneen luy ñëwaat te lépp ñoom la yàlla nañu seen fan gudd Cheikh Ibra yombal leen ay addiya
ba lépp lu sëñ bi woote rek ñu di ko manee di ko jëfee sant nañ di leen di bëgge ñun nag fii moom amul nu mu neexeewul Ismaïla Diop a ngi nii Ousmane Ndiaye a ngi nii ñoom tamit bu ëllëgee ñooy nekk foofu ak gars yi mais teewul ñu ngi Sénégal waaye seen addiya ñëw na maanaam Cheikh Ibrahima ngi waaw tuuti lañ la ci leeral waaw maam Thierno mii dañoo ànd ak moom dëkk ba ndax liggéey bi du rek ñii di ñëw nii ñu nekk ci sugal tamit dañoo yónnee seen addiya te maam Thierno mii nga xam ne moom ak wàllu boobu ak envoyé de presse sëriñ bi moom moo war di jëli addiya yi tamit daa war a tàggu ci liggéey bi moo waral suba ba léegi man maa ngi ànd ak moom waaye léeg-léeg man maay daw poste di daw wari di daw fu nekk ndax taalibe yi ñu ne seen addiya te lépp day dugg ci liggéey bi day dem suba ba guddi waaw démb am na addiya yu takk ci mu jébal sëriñ bi tey jii tamit moom mii boo ko audité woon léegi mu ngay liste boo xam ne képp ku ci jëf sa tur mu ngi damay jël faal yàgg fii te wér lépp sëriñ bi moo tax nag kon liggéey bi daa yaatu kon ñu ne Europe ak ñu nekk fii ñëpp benn leen ndax lan moo am solo pas-pas bi ak yéene bi ak bëgg sëriñ bi ndax ci kaw bëgg bi ci la lépp luy nekkee waaw kon mbir mi du lenn lu dul pas-pas ak bëgg sëriñ bi ñu ngi ànd ak Cheikh Mbengue moom it mu am solo ci liggéey bi da ngay am yéene ndaw di ko ndax yéene boo ko amee léegi suba ngeen gis lépp ci Facebook bi waaw jërë ngeen jëf liggéey bi mooy loolu ñu ne fii